asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi am mbégte di leen dalalaat seen xibaaru météo néega ni si démb jot nañu am ay taw ci boori Casamance waaye tamit boori Sénégal oriental bi rawatina boori Kédougou fudul foofu nag asamaan su tekkaara lañ nemmeeku ci réew mi buñ demee nag ci tey jëm nag ba ëllëg ñi ngi séntu ba léegi ay taw maanaam ay taw yu néew la wala yu diggu doomu yoo xam ne ñu koy nemmeeku ci boori sowu dëkk bi li ko dalee Casamance jëm ba boori Ndakaaru jàpp boori Ndar waaye tamit tàngaay la ñuy gën a nemmeeku ci ëllëg tàngaay goo xam ne nag dana ànd ak ngelaw loo xam ne mooy jógee bëj gànnaar ak penku muy harmattan boo xam ne dañ ko gis ci gox yu bëri ci réew mi bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci animation satellite bi mooy suñu nataalu satellite ñu gis que ni dana am ay niir yuy wëy di doxantu diggante géej gi jàpp boori bëj gànnaar réew mi tàmbalee nag boori sow jëm ba boori bëj gànnaar loolee nag moo ñu mën a indil taw ci guddi tey gi le waaye weesoo guddi gi nag dana leer asamaan si dana leer bu baax ci gox yu bëri ci réew mi ëllëg bu njàllee ci guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ni ñu leen ko waxee ci tàmbali bi te ni ngeen ko gisee tamit ci suñu nataalu jaww ji ngeen gis ne dana am ay taw yoo xam ni dana ñëwee ci niir yu bëri yoo xam ne dañ ko dina jógee ci géej gi jàll nag ci biir dëkk bi ba tax na ñi ngi séntu ay taw ci diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou waaye tamit li jàpp Petite Côte bi jëm ba boori Ndakaaru muy maanaam boori Mbour jàpp Ndakaaru waaye tamit ca Thiès jàpp Louga ak boori Ndar li jëm maanaam ci géej gi jàpp côte bi foofee la ñuy séntu ay taw li ko waral nag mooy niir yu ànd ak ndox yoo xam ne dana jóge ci géej gi wàll yan dugg ci biir dëkk bi fu dul foofu nag asamaan su dal la dana amee niir ci diggu réew mi ak bëj gànnaar waaye asamaan su dal lañ fay nemmeeku rawatina boori penku foofee sax asamaan si dana leer ba tax na ñu ngi fay séntu tekkaaral ci boori penku réew mi jàpp diggu réew mi ak yenn gox yu bëj gànnaar température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ñaar muy température bi gën a néew diggante Ziguinchor jàpp boori Kédougou waaye nag jëm ba ñaar fukki degré juróom benn ba juróom ñaar ñu ngi koy séntu muy température bi gën a kawe ca Podor bu njàllee ba ëllëg nag mbokk yi asamaan si dana leer bu baax jaww ji dana dal séntu ñu fi taw wala dënnu ci réew mi yëpp jant bi nag moo fi gën a fës àndaale nag température yoo xam ne dana kawe muy tàngaay goo xam nag li koy misaal mooy ngelaw liy jógee boori bëj gànnaar ak penku te ñu koy woowee harmattan dana fi nekk nag ci goxu réew mi yëpp ba tax na température yi dana dalee ci fanweeri degré ak benn ca Ndakaaru jàpp Ziguinchor waaye fanweeri degré ak ñett ba juróom benn ci diggu réew mi dana jëm nag ba ñeent fukki degré ak benn sax ci diggante Podor jàpp Matam muy tàngaay gu tar goo xam dinañ ko nemmeeku ci diggante Podor ak boori Matam mbokk yi ci tënk rek ay taw yuy wéyandi ci yenn goxu réew mi rawatina ci boori côte bi li ko dalee Ziguinchor jàpp boori Petite Côte bi jëm ba boori Ndar foofee ñu ngi fay séntu ay taw ci guddik tey gi la maanaam nag ay taw la yoo xam ne dana néew lool ci niñ ko xaymawee ci boori sowu dëkk bi fulul foofu nag dana dal waaye tamit dal boobu nag danañ ko nemmeeku ëllëg ci réew mi yëpp séntuwuñu ëllëg ci réew mi yëpp taw wala dënnu ci goxu réew mi yëpp tekkaaral lay doon tekkaaral goo xam ne nag dana ànd ak jant bu fës ak température yu kawe muy tàngaay goo xam ne dañ ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp rawatina boori bëj gànnaar ak penku maanaam boori Podor ak Matam foofee ñu ngi fay séntu ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ak benn mbokk yi lii ma doon xibaar yi nag mën ngeen wéy di ñu topp ci suñu xarala yi rawatina ci Facebook Twitter waaye itam YouTube ak suñu site web ANACIM dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf.